asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñaari fan ci shawal muy weeru kori di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak benn ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaari fan ci weeru kori dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci alxames ji rafetul ñaanu bis bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji tey tuub dellu ci moom astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom dafa def tuyaaba ju ne mu fay ko fukki yoon tuyaabay weer kon fukki weer lay doon woor juróom benni fan ginnaaw weeru kori mooy mottali at mi xadis bi an-Nisaa'i nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ja'ala allahu alxasanata bi asri amsaaliha fa shahrun bi asrati ashhur wa siyaamu sittata ayaamin ba'da alfitr tamaamu sana rawahu an-Nisaa'i. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn tisbaar 13h35 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom takkusaan 16h35 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom timis 19h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar gee 20h33 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h56 juróom benn waxtu yi tegal juróom fukki simili ak juróom benn di so 19h18 yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin